وأن فيضته تهمي مواهبها على جميع الورى في كل أوقاتها في الولايات، وأن تابعه يعلو التوابع بل يمحو سواه بلا شك وريبات في الولايات. بشرى لنا بإمام كل تابعه يحوي المنى بالهنا من دون إعنات في الولايات. بشرى لنا بإمام كل تابعه يحوي المنى بالهنا من دون إعنات. يا شيخنا أحمد التجاني يا سندي عليك من ربنا أزكى. يا شيخنا أحمد التجاني يا سندي عليك أزكى. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى ngontu lii nag ñu gontu tey fii li ko sos ci tàmbali gi ba ci mujj gi mooy rekk yéene jaami yàlla yi texe. Seydi Aboubacar Ba Tijani dafa yéene génération bi texe te xam na ne bunti texe mu ngi ci Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Mawlana Cheikh Alhaaji Ibrahim Niass wax na mu ne gis naa nit ñi ñu ngi sóobu ci sóobu waayu alkande waaye bàyyi nee na kenn du ci mucc lu dul ku bëgg cheikh. bëgg cheikhu na tijaan googu nag moo fi des kuy liggéeyal yàlla jaare ko ci buntu bëgg cheikh na Ahmad Tijaani. loolu moo tax jëwrinam ji di kenn ci jëwrinam, mbindaanam bii di kenn ci mbindaanam. xamaluma ko may yu bari, man xamaluma ko may yu bari, waaye xamal naa ko benn pikiir bu mu yor boo xam ne fu mu fanaan rek ñu bëgg fa Cheikhu Tidiane, fu mu yendu ñu bëgg fa Cheikhu Tidiane, fu mu ngonnal ñu bëgg Cheikhu Tidiane, mu neex leen ak mu naqari leen. alima dalika fulaanun wa fulaanun wa fulaan. kon ngontu li lépp Cheikh na Ahmad Tidiane. billahi min ash-shaytaani r-rajiim. bismillahi r-rahmaani r-rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون صدق الله العظيم. الفاتحة. di nuyu suñu papa Cheikh Ahmed Khoureyssi Niass ñu ngi koy jox wàccu waayam di am kontante bu rëy si moom si teew bi mu teew. ñu ngi nuyu sëñ Dame Seck mu jógee wuti fi waa Canaba, ñu ngi ko jox wàccu waayam di ko wax dalal jàmm.
di nuyu mbooloo mi ñëpp xam ne bu ma tuddee ñooñu yóbbaale nañ ñëpp parce que Cheikh Ibrahima Sène moom dimbale na ma si suma liggéey bi parce que présenté na ñëpp macha allah kàddu yi matale na fasaana ñu koy sant di ko gërëm bu baax di ñaanal suñu doomu sëriñ si alxuraan bu neex bi mu jàng ak bu fasaa bii xam ne yëngal na xol yëpp ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla may barka alxuraan ñu ngi am kontante bu baax di santu ñi bokk ci daara Ahlu Safa wal Wafa xam ne programme bi bu amee gannaaw yàlla yonent bi nelawuñ guddi nelawuñ bëccëg ñu ngi ci jàpp bu jotaay bi mel nii kon nag ci gàttal rek ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm de woon ne képp ku fi teew rek gis naa la su ma ku nekk mu jaar ci turam lim ko tudd ko mais jotaay bi moo mayul loolu kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يفيد من بحر حرفان لو مراد من فير تاب أسرار ثنيات عادي زور بابو إن تكن من آل حضرتي فإنما بابو باب ساداتي عادي فالمستوى بفيود سر قلبه فهو الخليفة في كل البريات عادي كم عم في الكون من أنوار المراد عمل عناسية بل كل الخليقات دفني جسع شيخي تجاني أبو العباس يا عمر يعطي المراتب أرباب البدايات برادي لا يبالون بدنيا وزينتها بل قصدهم نيل إعلاد العبادات يا من حج لله بيت الله معتصبا وسار في طيبة خير البريات يا شيختي دفني جسع من حج لله بيت الله معتصبا وسار في طيبة خير البريات وسار سيخيا في فاس على كبار لكن يحركه وهو بالولاغات نبتاه البلاد شيخ تيان يا مصباح النيرات أنا طالب شيخي دفلني ختم الولاية ختم الولاية مختوم شيخنا تيجان سرايره لولا الرسول لكان سيدي أحمد تيجان أنا طالب شيخي ماذا ترى من رجال الله كفي ملك شاه وهو المؤمد به والنور يخشاه إن المدائن تخميم الثياو ما لا إله دفلني كل الشيوخ قول الأخ منفردا من أترات الخيب أن رب أخلاه أو تخميم المسياه فيما لا إله
تالب شيخ فلني كل الشيوخ قول الأخي منفردا من أترات الخيب أن رب أخلاه. لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا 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 الله الله يا شيخنا التجاني لا زلت كابة يطوف بك الحجاج من كل جانب يا شيخنا التجاني لا زلت كابة يطوف بك الحجاج من كل جانب يا شيخنا التجاني لا زلت كابة يطوف بك الحجاج من كل جانب ولا زلت ترقدي المقامات سائدا إلى رتبة فاقت جميع المراتب. سيغ سيغ دلي لولا خلق قدوتنا فسيخنا عمر نور الولايات زرناك في روضة أنت المزار بها من زارها زاركم خير الزيارات هنا تحلي من دنيا لما ياتي ولا استقال بآمال ودات وسعي في كل ما يرضي الإله وما ياتي القلوب إلى رب البريات. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد القائل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين من جمع الله فيه ما تفرق في جميع الأنبياء والمرسلين وجعل دينه دين التحابب والتآخي في الله والتعاون على البر والتقوى لا دين تنافس في المال والنسب والجاه سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الهداة المهتدين الذين وحدوا كلمتهم وعقيدتهم وأفردوا قصدهم لله رب العالمين ورضي الله تعالى عن الفرد الجامع قطب الأقطاب والشيخ الأشياخ ممد الأولياء والعارفين أبي العباس مولانا أحمد ابن مولانا محمد الحسني التجاني القائل أنا رجلها من قاف إلى قاف من يعرف فليعرفني أنا وحدي فالكل مني وإليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dafa am ay wax yu nekk ci téere bu ñuy wax al ifada risalatul fadli wal imtinaan moom rek laa leen di nettali benn baat après ma jox sëriñ xam nga Cheikh na Ahmad Tidiane xat mi yaa kat mi ya moom pare nañ pour wax ci pare waxatuñ ci ndax génn nañ ci ba pare mais nag ñun tijaan yi war nañoo xalaataat lan moo ne diggante safar ak muharram ak rabiul awwal ñetti weer yi daal war nañoo xam ne mooy sunu nawet
boo xam ne ci lañ war a béy muharram safar rabiul awal. lu tax loolu 12 muharram ci la Cheikhu Tijaani jote maqaama xatmiyatu nekk xatmul awliya ci la borom muniyatul murid di waxe wa fil muharrami gada gawsan rachid xalifatan an il muhaymin il majid utiya daaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa. fukki fan ak ñaar ci tamxarit ci la Mawlana Cheikhu Tijaani jote maqaama xatmiya. léegi muharram des fukki fan ak juróom-ñett beneen muharram bi des safar ñëw ba am fukki fan ak juróom-ñett muy ñaari 18 yooyu di 36 moo tax mu ne wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi alazizi almuntaqa maqaamihi almaktumi an kulli alwara siwa nabii ma waraahu wara. diggante xatmiya ak katmiya lépp benn at bi la ama rachid 1214 ci at moomu ci la Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu anhu amee xatmiyatu ak katmiyatu ci benn at bi. léegi nag am ay junj rek yu may génne foofu. xoolal xatmiya mu ngi ko am ci 12 muharram xoolal raqmu 12 nombre 12 presque mooy nombre l'islam laa ilaha illallah fukki xaraf la ak ñaar 12 lettres la muhammadu rasulullah 12 lettres la. Seydi Ali Harazim bi mu bëggee sayfiyu Cheikh Tidiane dane ko demal ci taafilaalit benn garab a ngi foofu nga dem ci Shamharus mu jox la ko te Shamharus sahaaba yonent bi la jinne la woon. Seydi Ali Harazim nee na bi mu ñëwee mu fekk mu ngi toog mu ne ko Cheikh Tidiane moo ma digal ne naa ñëw ci yow mu ne ko wax na dëgg. nee na mu jël téere bi di jàng sayfiyu di ko jàng Seydi Ali Harazim Shamharus di ko déglu léeg-léeg mu ne ko fii de ni nga ko waxe nii bokkul ak ni ma ko déggee woon ci Seydina Ali ibnu Abi Talib mu wéralaatal ko mu am yum ciy bindaat noonu ba lépp dal di mat. lii mu ngi wone ne kon lim bu tol noonu ci jinne yi danañ am. bu Tijaan yépp nangoo di wax Cheikh na Ahmed Tidiane di wax ay mayam di ko feeñal ñëpp danañ juboo. léegi nag garab ji benn garab la benn garab képp moo ñuy delloosi ci loolu. garab gi benn bayti la boo xam ne Sëñ Abbas moo ko woy laa nara fi lwujudi gayraka cheykhan kayfa laa wa shuyuuxu taxta liwaak. yow Cheikh Tidiane gisuñu benn sëriñ bu dul yow luy tee ndax sëriñ sépp a ngi sa ron drapeau. xoolal taalibi Cheikh Hamahullah yi sànq biñ fii zikar mais ñëpp a xaalu ñëpp a kontaan bi muy tagg aya cheikhana Tidiane la zilta kaabatan bi waa ji di génn ñëpp a jël numéro lu tax dafa tagg kan kiñ bokk bëgg ñun ñëpp muy Cheikh na Ahmed Tidiane. foofu kenn xoolul ndax kii Kawlax la jokk wala Tiwaawoon wala cene ba mais ki doon déglu li mu déglu rek li mu dégg rek mooy Cheikhu Tidiane mu neex ni. mais xoolal bi alaaji Caam di wax gawsul bariyati dégg nga miftaaxul wilayaati cheikhi Tijaaniyu waaye nag man dama xamut sunu yàq boobu kañ lañ koy defar. xam nga gars yi cheikhu Tijaani rek la ñu wax mais maam Khalifa dañu cheikhi Tijaaniyu cheikh gawsul bariyati miftaaxul wilayaati cheikhi Tijaaniyu misbaaxul du jannaati. cheikhi at Tijaaniyu misbaaxul du jannaati. waaye xasida boo ko dee déglu yow taalibe Tijaan bu dee dégg nga prix mi da ngay kontaan ba da ngay bëgg a naaw
te maam Khalifa dafa dëgër ay ibaaraat am pas-pas bu wér ci Cheikh Tidiane ba nga xam ne buy wax du maslaha dégg nga waaye xoolal Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass bi muy naan amru hada al wujudi fi kaffi cheikhi minhu riixu samuumi minhu nasiimu xoolal jooju wax rek amru hada al wujudi bàyyi mu ne mbiri mbindeef yii yépp fi kaffi cheikhi mu ngi ci tenku sama sëriñ Cheikhu Tidiane nee na minhu ci Cheikhu Tidiane lay tukkee arrihu samumu ngelaw lu tàng jër li nga xam ne lu mu romb wowal ko ba mu wow waaye minhu nasiimu oxygène bu neex bi nga xam ne moom la ñuy nokki mu ñuy dundalit mu ne ci Cheikhu Tidiane lay bàyyi ko mooy riixu samumi ci cheikh lay bàyyi ko an nasiimu it ci Cheikhu Tidiane lay bàyyee ko loolu nag mooy rek fa cheikhi sirrahu ahda li ahbabin wa lil aada sumuman summa lil abdaani amdaadan bi ahsaani ca fa matxu cheikh xoolal Cheikh Ibrahim feneen kullu sirrin fi lbaraya maddahu sirru tijaani mu ne mépp mbóot mu ne ci kawnu bi mbóot mooma mbóotum Cheikh Tidiane moo ko tëb wa ana sadiqu xubbin laa ara gayra tijaani bàyyi mu ne man aji dëggulaa ak mbëggeel te duma gis ku dul Cheikhu Tidiane yàlla nañ yàlla dimbale yàlla may ñu dégg may ñu topp may ñu jëriñu may ñu bëggante te yàlla tax li ñu nar a wax nag ci kàddu yi mu néew mu gàtt lenn la woon ci loo xam ne xëy na mën na gàkkal sax jotaay bi ndax dafa aju ci ñoo xam ne dañuy gàkkal jotaay bi ñoom wax ci ñooñu nga xam ne day gàkkal jotaay bi nag mën na gàkkal jotaay bi moo tax mu bëgg ko doose ay bayit rek yu sama sëriñ Abbas radiallahu taala an wax Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu taala an fa lillahi qawmun mustafawna li qurbihi fa lillahi qawmun mustafawna li qurbihi walakin cheikhi ahmad almutafarrida ida udda minhum fahuwa dha gayra annahu ashadduhum wat'an wa akhlasu mahtida wa anfasuhum dhukhran wa awsa'u madrakan wa aqrabuhum lillahi atwaluhum yada wa akramuhum nafsan wa akmalu rutbatan wa aqdamuhum ilman wa atyabu mawrida wa ab'adu an hadhihi ad-dunya wa ahliha wa aqwamuhum diinan wa aqsaahum mada wa anfathuhum zukhran wa anfathuhum sahman wa awfaruhum luhan wa amna'uhum hisnan wa aqsadu maqsida wa afqahuhum fi llahi axwafuhum bihi wa ajwaduhum axdan an iljaddi ahmada wa afqahuhum fi llahi axwafuhum bihi wa ajwaduhum axdan an iljaddi ahmada wa arhabuhum wakran wa awfaruhum luhan wa awsauhum ilman wa asbaguhum rida fa adduka bahran fi lidaai gatamtaman la adduka lil aqtaabi hada almuwassada wa nisbatuhu lil awliyaai dhawi lula ka nisbati shamsin linnujumi aw abada wa ma bayna laqtaabi alcidaami wa baynahu ka laqtaabi wal agyaari acdim bi ahmada radiyallahu taala anhu. comme dañoo war a wax ci ay nit ñu sànku ñoo xam ne dañoo ñëw ngir gàkkal tariqa bi ak gàkkal tasawuf itam faaw ñu doosee ko lu mel noonu ngir ñu bañ a yàq jotaay bi. yàlla subhanahu wa taala dafa yónni woon yonentam ñëwoon ngir won ñu aw yoon waaye itam am yum ñu moytuloo sallallahu alayhi wa sallam def lim ñu waroon moytuloo yépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu moytuloo ñu ko laata mu fi jóge bi mu fiy jógee nag mu wax ne taraktukum ala almahajjati albayda layluha ka nahaariha bàyyi naa leen ci yoon wu jub wu leer wu weex wi nga xam ne guddi gi ak bëccëg gi ñooyam ci leer. rahmaan rahim
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الغر الميامين. mbokk yi gannaaw buñ nuyoo kenn ku nekk ndokkeel kenn ku nekk ci jotaay bii ak ci weeri gàmmu gi nga xam ne ñu ngi koy séntu muy weer woo xam ne ci la bépp teraanga bu yàlla bugg a jox doomu aadama ak ku dul doomu aadama ci juddu googu la judduwaale. kon ñi ngi ñaan yàlla ñi àgg ci gàmmu gi ci jàmm gàmm ko yàlla may ñi ci lépp loo xam ne dig nañu ko ci koo xam ne màggal na yonent bi alayhi salaatu wassalaam. di nuyu suñ sang yi toog fii ci kaw di ay doomi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. di nuyu muqaddamam yi nekk fii nga xam ne tudd nañ leen ñoom ñëpp kenn ku nekk ñuy wàcce la ci sa maqaama ak sa cër. di nuyu itam mbooleem taalibe yi nekk fii ci tànt bi ci góor ak ci jigéen ci mag ak ci ndaw. di rafetlu jotaay bi lool di ci gërëm Cheikh Aboubacar. lii fekkoon nañ ko fi ci suñuy baay ak suñuy maam dañoo dem ba ci digg xaj na àddina bi moo occupé loo ñëpp ñu nekk ci seeni mbir ñi xaw a fàtte côté bii waaye ñoom dañ daan jokkalante dañ daan wax dañ daan waxtaan ci seen biir dañ daan ziyaare jaante te loolu war naa mën a continuer. qabla 14 qarn muy fukki maas ak ñeent ci la lislaam bi ñëwoon yàlla wàcce ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy dox ba agsi tey ci suñ boor bi comme ni mu dajee àddina bi yépp ci ni ko yonent bi waxee woon alayhi salaatu wassalaam la yablughanna hadha al amr maa balaga leylu wa nahaar. pourtant boobu mbokkam yaa ngi biir màkka ne li muy wax du jóg ci kaw mu ne leen fépp fu guddi àgg bëccëg àgg fa diine ji dana fa àgg. gisuma tey ci kaw suuf foo xam ne diine ji àggut fa. dana ñëw ci tënk ci biir tijaan yi naka lañ war a mën a àndee. doxoon nañ ci dox bu gudd comme ni ko Cheikh Aboubacar waxee man ak suñ mag Cheikh Abdou Aziz Sy Al Amin fekk daf ma woolu Tiwaawan keroog ba may dem Cerno Ahmed Ndiaye mii la àndal. biñ ñëwee ñuy waxtaan ma ne ko daal sëriñ bi jot na pour ñu jéem a seet nuñ dajalee tijaan yi ci Sénégal. Cerno ngi nii toog mu ne ma dinaa la wax loo xam ne dafa mel ni Baye moo may fàttali ci yow loo xam ne waxoon na ma ko. mu ne Baye daf ko mos a woo ne ko dama la soxla yow ak Cheikh Tidiane. moom mu ñëw Kaolack ci gàmmo ci kër na jaayam sëñ Ousmane Kane radiallahu anhu. bi gàmmu gi jeexee ca fajar ga mu ànd ak moom ñu dem Medina. bi ñëwee toog moom mu joxe ngant Cheikh Tidiane. bàyyi na ko comme moom gis ko yombut kon li may wax yow laa koy wax. tariqa bii di tariqa Cheikh Ahmed Tidiane yàlla ñu ko jagleel te dara du ko yàq bañ dajeeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ëllëg
ci biir waxtaan bi ñuy wax dama ne ko Ablaye Wade révélation yi mu mujj a joxe dafa wax ne tijaan yi ñu ngi représenté 60% mu ne ma ëpp na ko ma ne ko sëñ bi nañ considérer rek 60% yi 60% ci 13,600,000 ci jamono boobu ça fait 8,100,000 boo ko seetloo tijaan yi ci Sénégal dañoo jógee presque ci ñeenti néeg pour ñu bañ a wax néeg bu mag néeg bu ndaw boo jëlee kër Cheikh Omar radiyallahu anhu ñi jógee Gunaas ñi jógee Louga ñi nekk fii Dakar ak yeneen ci Fuuta yëpp foofu lañ nekk boo jëlee kër Hadj Abdoulaye Niass daanaka moo ci gën a néew fraction parce que moom ñëlee ci Medina la rek ak ñi ci Léona Niassène nga jël kër Hadj Malick yeneen famille yu bëri foofu lañ bokk ak suñ mbokk yi jegeen yi Cheikh Aboubacar wax léegi ma ne ko bu ñu leen dajalee dañuy xaw a nekk fukki famille ak ñaar wala fukki famille ak ñett mënoon nañ créer dara tuddee ko munasaqiya tijaniya su ko defee famille bu ci nekk li nga xam ne moom la gën a man moom la gën a maîtriser volet boobu ñu denk ko waaye bala ñuy ñëw ci tijaan yi dafa am asngóor fii ci Sénégal mos na génn ay xalaatam attaqué ku mel ni Cheikh Tidiane attaqué Cheikh Omar attaqué ku mel ni Cheikh Ibrahim ba mu indi coow benn xaritam ñëw di wax ak man ma ne kii du dof peut-être dañ ko chargé mission bu fekkoon ci soufisme rek la buggi bind am na fu mu dëkk xam leen di leen gis di gis li ñuy def di dégg li ñuy wax mais bindut ci loolu ñi ñëw nag ci suñ tariqa bi war nañoo mën a toog waxtaan parce que kiy tàggalee waa tariqa bi ak kiy tasaare diine yi benn lañ ñoo bokk programme loolu it war nañ mën a toog waruñ ñoo ëpp fulla ñoom dégg naa Senghor daan na wax ne ki wag tànk tubéyam pour yëkkati la yow président ci fauteuil bi nga toog wagal sa ñaari tànk tubéy pour riiju ci fauteuil bi na ko dew ma bu mu la ëpp fayda ñii dañoo pare pour tardeel ñi dañoo pare pour tàggale ñi mais nañ bañ loolu su ko defee nag comme wax dafa xaw a guddi wax dëgg yàlla te mag ñi sonn nañ kon Thierno ñu ngi lay gërëm ci abxaas yi nga def yëpp ñu ngi lay gërëm itam ci góorgóorlu bi ngay def pour dajale usra Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu te loolu moo jaadu suñ diggante ak Cheikh Tidiane buñ tasaarooyee kenn ku nekk war naa sëgg ci kanam Cheikh Tidiane ngir kers kenn ku nekk war ngaa toog jàkkaarloo ak Cheikh Tidiane sëgg parce que li leen yàlla mayu ko kenn jaamu yàlla ci lu sell jaamu yàlla ci tur yoo xam ne leer na la ne li ngay wax danañ ko nangu te nga mën koo def ci 5 minutes parce que wirdu lazim am na ñoo xam mën nañ ko jeexal ci 5 minutes mais yeneen tariqa yi ku dem retraite rek moo mën a def seen wirdu yi xaj na 12000 xawqa la 12000 xasbunallah wa ni'mal loolu boo sangoo 7 heures ndekki bugg koo def da nga tardé sa bureau boo tardé ñaari yoon ñu dàq la wala ñu laaj la explication tariqa tijaan mën nga di dem sa bureau conduire sa oto wirdu ci yoon bi loolu may la loolu nag buñ ci buggee fayee Cheikh Tidiane ñun ñu tàggaloo nii war nañ sëgg ci kanamam te loolu yàlla buñ ci àgg yal na yàlla sàmm mbooloo mi yal na yàlla faj mboolee mi soxla yi képp ku indi ci jotaay bi soxla ak nu mu mën a toll su ci mooy yàlla nekkut luy tàggale mbokk nekku ci yal na ko yàlla saafara ci barke yonant bi ci barke Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأن فائدته تهمي مواهبها على جميع الورى في كل أوقات